أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومصباح الصالحات andi liggéeyal Serigne Touba Darou Salam soppay Serigne Omar Mbacké ma del si di leen nuyu di leen siyaar nag te di leen balu xaq te di leen bal xaq te ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm. di siyaare nag Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal tawfiix ak taysiir, waaye di siyaare tamit Serigne Modou Mbenda di ko ñaanal tawfiix ak taysiir ak mboolem njabootu Serigne bi, waaye di siyaare jëwriñ Serigne Mor Jalaw, waaye di siyaare tamit jëwriñ Serigne Moussa Cissé, waaye di siyaare tamit Serigne Alhaji Takko Ndiaye, Serigne Fallou Samb, Serigne Mor Diop, Serigne Mbacké Tall, Serigne Bassirou Gueye, Serigne Moustapha Kébé, Serigne Ousseynou Diop, Serigne Cheikh Faye, Serigne Ibrahima Diabaye, Serigne Ibrahima jërëjëf si ñaan yàlla ñu ko Yàlla boole ñi ñëpp rek, Serigne Hamidou Ndiaw, Serigne Ndiaye Makhtar, Serigne Pata Wade, Serigne Aliou Seye, Serigne Mbaye Li, Serigne Ibrahima Touré, Serigne Makhtar Ndiaye, Serigne Lamine Lo, Serigne Seydou Keita, Serigne Cheikh Ndiaye Al Oustaz, waaye Serigne Keba Cissé, waaye Serigne Wadane, Serigne Bassirou Niang, Serigne Kébé, Serigne Aliou Badara Ndiaye. di siyaare nag jëwriñ soxna Ndeye Gueye di ko wax nag amin si ñaan yi yàlla ñu ko Yàlla boole ñu ñëpp. siyaare suñu bàjjen soxna Fatou Meng ndeysaan nag moom tamit di ko wax ne amin si ñaan yi yàlla ñu ko Yàlla boole, waaye di siyaare tamit suñu waajur soxna Aminata Aj di ko wax amin si ñaan yàlla ñu ko Yàlla boole ak mboolem koo xamante ne ñaanal ko ci. di siyaare soxna Dag Gueye, soxna Daba Bey, waaye soxna Roqeya Mbeng, soxna Adama Cissé, waaye soxna Mam Anta Ndiir, soxna Seynabou Ndiaye, soxna Ayda Faye, soxna Jaara Ñaan, soxna Fati Mbaye, soxna Ami Thiam, waaye soxna Fati Ndiaye Sagna, waaye soxna Nagay Diagne, siyaare soxna mi kan, soxna Saliba, soxna Fati Joxaane, soxna Jaara Gueye Rew, soxna Ndey Njaay, soxna Jaara Gueye ñen daa dégg nag da ngay jéem rek nag dégg nga dee dugg nag soxna, waaye nag di siyaare tamit soxna Asta Samb, di siyaare tamit Cheikh Ibrahim, soxna Yaay Fall, di siyaare soxna Maam Jaara, siyaare tamit soxna Bit Fall, siyaare soxna Seynabou Silla. kon ñu ngi siyaare ñëpp rek bàyyiwuñ kenn, góor jigéen mag ndaw. su ko defee nag xam naa ni ginnaaw téere bi nga xamante ni moom lañ doon leeral muy lenn si téere yi sëriñ bi di lu mel ni Nahju, suñu borom dogal mu maanaam jeex, dañ siy teg ak xasida rek su ko defee di ko toftalal noonu. bu ñu jàngalee xasida gi bu jeexee ñu jël beneen téere xam-xam jàngal ko, bu jeexee ñu jëlaat geneen xasida incha allah ñu di ko defal leen ko noonu. su ko defee nag ñu ngi sàkku nag ngërëm lu dul dog mukk rek si xasida gi nga xamante ni moom lañu bëgg a tàmbali si bismillahi rahmaani rahim muy jës bu, waaye fas yi di ñaan yàlla àggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin te ñu daje sax ngërëmul si Ahmadul Xadim Rasul. di ko sàkku si ñëpp rek te di ko ñaanal ñëpp tamit rek wax dëgg yàlla kuy dégg suñu kàddoo fu mu mën di àgg ak ñi maanaam partage son yeeg yëpp rek ñu ngi leen koy ñaan ak suñu Tuubaa Xaadimu Rasuul. di ñaan yàlla daal suñu dara bañ a génne maanaam mbirum sëriñ bi, luñ mën di am nañu am sëriñ bi, luñ mën di ñàkk tamit nañuy am sëriñ bi ak suñu Tuubaa Xaadimu Rasuul. bismillah. xasida gi dañ koy jël nag bari buntu rek ndax liñ koy jàngal ñu mën kaa dégg bu baax.
bu ñu xamee dëgg-dëgg maanaa bi di yaakaar naa dina ëppati solo damay wax ni xasida gi rek bu fekkoonte ni mel na moom kasada sëriñ bi woy te delluwaat feeñatul dafay doy sëkk rek ndax li mu si wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ay melo wax ko si ay jukkoom wax ko fu mu jaar ba si xare Badar lépp mu nettali ñu ko sëñ bi nettali ñu njariñu alxuraan lépp si biir xasida gi damay wax ni mel na moom bu fekkoonte ne daf kaa woy rek dellu kon dafay doy sëkk rek si ñu xam ni sëriñ bi moromantiwul moom mooy di wér sëriñ bi nag mi ngi tàmbalee xasida gi bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim da sa jiitu mooy jasbul xuluub waaw jasbul xuluub moom la def jasbu mooy ñoddi al xuluub mooy xol yi xasida gi dafay ñoddi xol yi waaye nag li allaamil xuyubi jëm si yàlla mi xam kumpa ya waaw jëm si yàlla mi xam kumpa ya xam ngeen ni kumpa moom yàlla rek moo ko xam waaye nag am na si ay jaamam tamit ñoom ko xamal kumpa yooyu waaw am na si ay jaamam ñoom ko xamal kon xasida gi dafay ñoddi li ñuy wax maanaam xol yi waaye fu ñu ko jëmee xol yi buñ ko ñoddee nag yàlla mi nga xamante ni mooy xam kumpay xol yi moo tax ma ne bismillahi rahmaani rahim bismillahi si tuddutul buur bi lay tàmbalee samay wax ab jullit lépp lu muy def daf kaa war a tàmbalee bismillahi rahmaani rahim arrahman nag moom mooy yàlla mi nga xamante ni moo fi xéewal jullit bi fii si àdduna nag dafa yaatu lool di fi xañ yéefar bi di jox yéefar bi di xañ jullit bi rahman mooy yërmande suñu borom bi tabaraka wa taala waaye nag bu doolee su tur yàlla nag moom dafay xat lool kenn ku ko jagoo ku dul suñu borom bi tabaraka wa taala amul ndax sëriñ bi boo gisee si ay bindam sax rahmanu abdi jamihil xalqi rahmata man yuxni an charri man quranuhu qaraa yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamihal wara yaa haadiyan radda gis nga yërmande jooju nga xamante ni sëriñ bi moom la maanaam ëmbal jaami yàlla yi dul yàlla ak yonent bi rek ëppoo sëriñ bi yërmande si jaami yàlla yi ndax moom yërmande yi suñu borom juy taxaw la moom si Ahmadul Xadim Xadim Rasul waaw ba mu ñaanee rahmaanu habli jamihil xalq yooyu yàlla sa yërmande ji nag ñu may mboolem mbindeef yëpp mboolem koo bind rek sëñ bi sa yërmande ji yàlla nga ko def waaw yërmande joo xamante ni moom sëñ bi dañuy wax xay waaw moom daf la ñuy sori waaw ak képp koo xamante ni da ngay jàng alquranul karim waaw képp kuy jàng alquran rek yërmande suñu borom bi tabaraka wa taala moom xayam xay li ñuy wax xay dafa lay sori waaye yërmande suñu borom bi tabaraka wa taala dafay law si yow sëriñ bi wax ni arrahim yàlla miy xéewal xéewal yi digg yi rahman yàlla miy xéewal xéewal yi sew yi rahman yàlla miy xéewal xéewal yi digg yi arrahim yàlla miy xéewal xéewal yi sew yi su ko defee rahman li tax ñu tudde ki xéewal yi digg yi maanaam mooy suñu borom ñëpp la fiy xéewale ñëpp la fiy xéewale ndax dina jox xéewal yéefar bi dina jox xéewal ki ko gëm dina jox xéewal ki ko weddi dina xañ ki ko gëm mu jox ki ko weddi jox ki ko gëm xañ ki ko weddi kon yërmande suñu borom dafa yaatu lool xéewal yi sew yi nag maanaam mooy ñi ko gëmoon fii si àdduna rek bu ëllëgee ñoom rek lay añal sa àllaaxira mooy jullit yi rek bu ëllëgee ñoom lay añal ko defee nag foofa moom yéefar maanaam yoonam nekku sa yéefar daal mën naa bokk ak ñun fii waaye àllaaxira moom jullit yi rek ñooy ñi ko tegoo su ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kullu amrin sibalin la yubda'u bihi fa huwa bismillah wa fi riwaya fa huwa aqta wa fi riwaya fa huwa ajisim
ay naaqisil baraka kon bépp jullit lépp lu muy def ci ak jaamu yàlla naka tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. bu ko tàmbalewul bismillahi rahmaani rahim sax bu dee sa soxna di togg toggoo kenn du ko lekk ndax dañuy wax métti la. boo reen di woon te waxoo bismillahi rahmaani rahim du baax, waaye nag turi yàlla yi nag boo si tudd rek dafay doy, dafay baax. waaye boo waxul dara rek rend boobu moom métti la, kenn du koy jëfandiku. kon jullit lépp lu muy def te mu di jaamu yàlla naka tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi rahmaani rahim te képp koo xamante ni yaa ngi koy tàmbalee mbir mooy man di jëf du dog mukk. waaye nag suñ borom bi tabaraka wa taala dana sa def tamit barke, te barke ba bu ñëwee dafay toog, barke ba du deñ. ko defee nag ak mooy yàlla moom kenn du ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. loolu moom ñu ko bàyyi xel bu baax a baax. sëriñ bi nag dugg ak ñun si xasida gi alhamdu mbooleem xaaji cant yi. dafa am ñuy wax cantuk ruux, am cantuk xol, am cantuk jëmm. su nekk rek des na si cant yàlla. cant gi gën a rëy nag mooy suñ boroom jox la xéewal nga lekk ba suur ni alhamdu lillahi rabbil alamin. kooku moom suñ boroom rek moo ko yeeyoo, kenn yeeyoo ko. kenn yeeyoo ko, suñ boroom rek moo ko yeeyoo. alhamdu cant lil xaqi ñeel na yàlla miy dëgg, al mubiin yàlla miy aji biir, yàlla miy aji leer. yàlla rek mooy dëgg, yàlla mooy lépp, yàlla rek mooy li am, yàlla rek mooy li leer. lu dul yàlla maanaam si yàlla nga. yàlla sàkkul boppam. yàlla sàkkul boppam. yàlla tamit kenn sàkkee fu ko. kon yàlla moom yàlla kot rek la. yàlla kot rek la. moo tax sëriñ bi wax ne alhamdu mboolem xaaj jant yi lil xaqi ñel na yàlla miy dëgg, al mubiin yàlla maanaam mi bir. man yàlla mi nga xam ne kawnuhu nekkam ga nag liya ñeel na ma yabiin muy aji leer, muy aji bir. yàlla moom nekkam ga dafa leer naññi. sàkk gim sàkk doomu aadama yi bu ko neexoon bu leen sàkk, ndax sàkk gim leen sàkk tamit jëriñu ko dara, wàññiwu ko dara. jaamu giñ koy jaamu tamit bokkul suñu borom, mooy giñ koy mooy wàññiwul suñu borom. kon yàlla daka soob moom mu sàkkuñu, waaye bu ko soobutoon dara du am. moom rek mooy ki fi nekk ba dara dul dara, mooy ki fi nekk bi dara di dara, mooy ki fi nekk bu fi dara amutul tamit moom rek mooy ki fi nekk. kooku mooy yàlla. alal kitaab bi si téeréem boobu muy alquranul karim al mustabin ñi aji biir. gis nga ko kon alquran mooy waxi suñu borom. bu ñu doon wax ni yàlla am na kàddu ci kaw suuf, bu ñu doon wax ni yàlla leeram lan la, bu ñu doon wax ni meloom lan la, dañuy wax ni mooy alquranul karim mooy kàddu suñu borom ci kaw suuf, mooy melow suñu borom ci kaw suuf, mooy waxi suñu borom ci kaw suuf. maa jamii nihami ànd ak mbooleem xéewal yi. kon alxuraan moom suñu borom yëkkati na ko jox ko si Ahmadul Xadim Xadimu Rasul. moo tax daan na wax ni awrastuhul kitaab yàlla, wala awrastukal kitaab yàlla moo ma donnuloo alquranul karim. laqantakul kitaab yàlla moo ma sox téere bi. waaye nag malaktukal kitaab yàlla moom loo alquran. te malakadil quran tamlikan yatum. moom la boo xamante ni dafa sax takk.
moo tax alxuraan moom ni si sëriñ bi mel néew na nga gis ku ni si mel li mu si xam néew na nga gis ku ko si xam li mu si man néew na nga gis ku ko si man moom sëriñ bi kon alhamdu mbooleem xaaji jant yi lil xaq yàlla miy dëgg almubiin yàlla miy aji bir man mooy ka nga xamante ni nekkam nga kawloo nekkam nga moom yàlla di yeñeel na ya bin di bir mooy lu leer alal kitaab bi si alquran mooy téere bi almustabin di aji bir ma jamii neex ni ànd ak mbooleem xéewal yi ànd ak mbooleem xéewal yi waaw moo tax sëriñ bi wax ni ahmadu sant na rabbi ya sama boroom alasimi aji mag xamdan cant goo xamante ni kasiiran gu bëri laa yarim foofu du daj du dug maanaam du dañ mukk ma salliyan ngir may aji julli nag ala karim si aji tëdd gi xaada wam mën na alwara mindeefi lil mun'imi ñeel aji xéewal yi waaw nee na man kat sant naa yàlla bu baax a baax nag yàlla mi nga xamante ni mooy ku mag cant goo xamante ni cant gu bëri la nag cant goo xamante ni du dañ mukk rek ma di ko sant moom yàlla waaye di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi aji tedd waaye nag wommatal na ma mindeef yëpp rek ak xéewal waaw suñ boroom wommatal na sëriñ bi jox ko xéewal yoo xamante ni jox na ko sëriñ bi waaye lépp rek mi ngi ko jaare si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mi ngi ko jaare si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ni sakartuhu man a askuru sant naa ko nag sal arsi borom aras almajidi kadi aji tedd zukran cant goo xamante ni yulaaqihi goog des na taseet masit ndollin musalliman ngir may aji wóolu nag alal wahid maanaam sak njëkk maanaam ka ñàkk moroom muy suñ borom bi tabaraka wa taala nga xamante moom rek mooy alwahid moo tax mu ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bi kalkali si sama xol wa kalimi si samay baat allahu akbar bi kalkali sama xol wa kalimi samay baat mu ne man de sant naa yàlla mi nga xamante ni mooy borom xaras yàlla mu tëdd cant goo xamante ni nag dinaa si dajeeg li ñuy wax ndollin waaye nag ngir may aji musale si ki ñàkk moroom muy suñ borom bi tabaraka wa taala waaye nag sama xol ak sama baat yii maanaam mooy sama xaraf yi nga xamante ni moom lay tudd mu wax ni sakartuhu sant naa ka nag isqasani ba ma jaglele bi xidmati maahi si liggéeyal aji fardi kéefër asanni ki aji yëkkati ko daraja mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa xidmatin ngir ma di ko liggéeyal nag fil alani si lu feeñ waaw loxoo ñeel nag wa fakkatamu dajje wala nii sama jëng mu ne nag si liggéeyal ki nga xamante moom laa liggéeyal yonent bi waaye si tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la suñu borom bi tabaraka wa taala si daraja yonent bi nag maanaam li may wax maanaam dindi sama jéng kon dañu ko jéngoon waaye bi mu dégg ma le yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la suñu borom bi tabaraka wa taala dindi ab jéngam yan nag sant naa yàlla ba mu ma jagleelee di ngir liggéey gi may liggéeyal aji far kéefar kenn ku si ne xam nga ni sëriñ bi suñ borom bi tabaraka wa taala moom daf kaa ber sëriñ bi suñu borom bi tabaraka wa taala daf kaa ber si liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni mooy ki far kéefar waaye nag ki gën a yëkkati ko daraja liggéeyal googu mu koy liggéeyal nag si lu feeñ si la suñu borom bi tabaraka wa taala li mu waxe mooy dajji ab jéngam waaw waaye nag si la maanaam bindam yi tamit si la ka dajje ab jéngam moo tax li ma wax ni sëriñ bi suñu borom daf kaa ba malakanil wala mulkul ali baaqil qadim jaalanil asnal qadim liman lahu fadlun yadum wasanani fi qidam allahu akbar
yàlla nguuram gi nga xamante ni mooy nguur gu kawe yàlla mooy ki desal si Ahmadul Xadim Xadimu Rasul di ko liggéeyloo waaye nag def ka nag muy gën gaa kawe kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw si lu sax waaye nag suñ borom bi tabaraka wa taala ñoŋal naka moo tax liggéeyam bi kenn ko mën a xajamal wala nga yàq ka wala nga mabb ko amul ndax suñu borom bi tabaraka wa taala moom si jëm boppam maanaam moo ko aaral boppam moo tax sëriñ bi wax ni man sanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafayta sannahu bi anni alqadim bima wani an mislihi kullu qadim allahu akbar képp ku jot ni man képp koo xam ne nga jot ni annahu naka man yakunu nekk na abadan bi faw waaye nag yurdihi di ma gërëm loo mooy suñu borom bi tabaraka wa taala ak yonente la si ka xidmati si liggéey bi nga xamante ni maanaam moom laa koy liggéeyal ba daa boobu feeñ na waaw tax mu ne nafaytu sannahu suñu borom bi tabaraka wa taala dàq na sama njort ga andiya naka man alqadim mooy liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma wana an mislihi kullu qadim ñëpp xam na ni maay ki gën a kawe si tàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo demee si Anas mi nga xamante ni sëñ bi daan way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Kaab ñoom ñëpp sëriñ bi dem na ba roppi leen ñoom si jëm boppam moo tax mu ne barra anil qudus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu anas waaw mu ne man maanaam maa fi mu toll ni raw naa Anas ak Kaab waaw Anas ak Kaab moom sëriñ bi fi mu toll ni daf leen a roppi si maanaam tagg gi nga xamante ni sëñ bi moom la tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi waa kenn du moom waaw sëñ bi waa kenn du moom sëñ bi defee nag ñu refusé ka rek ñuy topp man kaa xam alhamdu mbooleem xaaji cant yi lil xaqi ñel na yàlla mi dëgg almubiin yàlla mi aji bir man mooy ka nga xamante ni kaw nu fa nekkam ga liya ñeel ma yebin di aji bir mooy aji aji leer alal kitaab nekk ni si téeréem boobu la alquran almustabiin mi aji bir maa jamee ni xam ne ànd ak mbooleem xéwal yi ahmadu sant naa rabbi ya sama borom alasim yàlla mi aji mag amdan cant goo xamante ni kasiran cant gu bëri laa yarim googu du daj maanaam du dañ mooy du dog mukk daal du dañ musalliman ngir may aji julli na ala karim si aji tëdd xaalal wa man na alwara mi dee fii lil man ximi ñeel aji xéewal bi muy suñu borom bi tabaraka wa taala askuru maa ngi sant sar arsi borom aras almajid ki aji tedd ji sukkuran cant goo xamante ni yu laa xixi goog maa ngi si taseeg nag masit ndollin waaw maanaam cant gi muy sant daal mi ngi si yaakaar ndollin musalliman ngir may aji woon nag alal wahid maanaam saka ñàkk moroom bi kalkali sama xol nag wakkali mi samay baat sakartuhu sant naa ko nag is qassani ba mu ma jaglee nekk bi xidmatil maahi si liggéeyal aji far kéefar gi asani ki aji yëkkati ko daraja mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xidmatin ngir liggéey gi ma koy liggéey nag fi la alani si lu feeñ loxoo ñeel na wa fakkatamu daj wala ni sama maanaam jéng kon su ko defee nag ñi nga xamante ni ñoo koy topp dinañu xam ni lii lay bayit bi di signifie du si jum nag baaxul suñu borom bi tabaraka wa taala suñu yëngu suñu dal suñu faatu suñu bekk suñu lépp yàlla bu ngeen mbirum sëriñ bi ñu ngi roote si sëriñ bi di sotti sëriñ bi lu waay di am yàlla nañu am sëriñ bi lu waay ñàkk tamit ñun yàlla nañu am sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu